jërë ngeen jëf mbokku internet yi ni suivre mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di amati mbégte ak kontante jàkkaarloowaat ak yéen dellusiwaat ci kër goo xam ne nag miin nanu ko ngeen miin nu fi muy suñu kër Serigne Abdou Aziz Fall Tilala ñu koy ñaanal taxawaay bi yàlla yàggal ko dëgëral ko bàyyi ko ci kanamu njaboot ci barki Sëñ Tuubaa mbokk yi nag dellusiwaat nanu ak moom ci gàmmo gi at mu jot ni ñu koy defee di seq ak moom ak waxtaan ci wàllu gàmmo gi njëlbeenu lu ko sabab ak Serif actualité réew mi danañ ci wax ndax noonu la toogee moom ku ko am fi nga mën a dugg ak moom dina bari nu nuyu ko jox leen mu nuyu leen dugg ak moom ci waxtaan wi yaram ñi ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci site internet yi lay seetaan. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen sant ci taxawaay bi ci bàyyi xel bi di leen wax tafaddal di leen ziar bu baax macha allah. taxawaayu gàmm gi njëlbeen ak Serif bi mu koy door nu mu ko doore ak nu mu ko daan ànd ak njaboot gi. waaw alhamdulilah dara soppeeku fi yàlla def na Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala suñu jàmbaar jooju nga xam ne amuñu ko ñaar nii képp la ko daan defee waaye nag njëlbeen nga mooy ci kaw ndigal ndax moom mosul wàcc lu dul ndigal jàmbaaram ja di Cheikh Saalihu Mbàkke mi nga xam ne moo doon léppam ci dundam da ko ma sa jox woolu ne ko Serif dama bëgg gàmmu googu sa gàmmu maam nga di ko saxal di ko dundal foofu ca Ndakaaru ga nga ne ndax moom da doon jàmbaaru lislaam bu nga xam ne yitteem yépp moo doon tuubal ak di dugal ñi dul lislaam ci diine lislaam loolu rek moo nekkoon yitteem keroog ba mu ñëwee ni ci sëriñ bi indi ab tuubeen di ko indil sëriñ bi di ci sàkku sëriñ bi ñaanal ko ba mu mën a tegu ci siraatal mustaqim te mën a fekk génneñu màggal gi sax ndax ñaare Côte d'Ivoire ga mu ne ñamuy tuubal dañuy màggal si bu ñëwee mu yóbbu leen ci sëriñ bi ñuy nuyoo ak fas yéene dénkaane waat seen bopp ak di wan sëñ bi liggéey bi sëñ bi xamal ko ne boo dellee Ndakaaru na nga fexe ba sa bisu maam jooju nga di ko saxal te di ko dundal kon ca loolu lañu sukkandiku ba léegi ne ca loolu waaw alhamdulilah. bi mu dëddoo ba léegi gàmm gi jaar na fi ñaari yoon ngeen taxawee ko waaye du ñàkk ba tey jeexital yu mu def ngeen koy def ci absence am gisu leen ko. waaw xam nga lu ñuy sante yàlla ñun njabootam dama ko waxoon ci jamono ndax man sama wax sax bariwut waaye dinaa ci gën a dimbale bokk jullit yi fi ne moom njaboot gi da leen a dimbale ñu am tawxiid gu wér am imaanu billaahi gu wér ba nga xam ne sëñ bi nefeek ak wuute amul coppeeku keroog suñu yaakaar àdduna ak alaxira bañ ko gisee dem di yeesu ñu nag njaboot yëpp muy sëñ Muntaxa Mbàkke benn baat lañu wax gu dëggal loolu mooy dama jàppoon ne Serif yóbbaale na waaye yóbbaalewul dara lépp fi la ko baax sëgam pas-pas bi mu ngi fi ak yitte gi rek lépp a ngi fi te ñun njaboot gi yëpp ci loolu rek lañ ne kon yëguñu ne sax ne sëriñ bi dem na ndax ñu ngi koy wéttalikoo suñu biir xol ñu ngi koy wéttalikoo ku ci nekk ci sa jëmm morom macha allah waaw loolu képp la alhamdulilah. du ñàkk loo ñu mën a fàttali ci moom loo xam ne bu ci seen xel demee ngeen ko doon dundandoo ak moom dina def jeexitam. waaw aka bari bi ma ci wax rek bi mujj boo xam ne dund na ko njaboot gi mooy gëm-gëm ak pas-pas bi mu am ci sëñ Tuubaa ndax sëriñ bi dafa tawat gu xaw a metti man mii maa doon jaabanteeg moom ak sëñ Murtala ñu dem hôpital mag nag bu nuyoo lu ne lay nuyoo yàlla def bi ko feebar bi xawe sonal ñu def pexe sax pour mu dem France biñ ci tolloo digal boobu sëñ Sidi Maxtaar wàcc bi mu wàccee sëriñ bi mi ngi tëdd ci canapé bi bis boobu wooluñu ñun ñëpp bu mu yégee xabaar bi ne ma man de dama bëggoon a dem yeeslu ji jaale ji joxe sama bopp ma doon laaj lan ngeen ci xam lu ci seen pexe ak lan ngeen ko gisee daal ndax boobu wax sax mënu ko ndax saqat bi sonal na ko te tawat gi xaw na ko mën bu baax sax bi ñu waxee xalaat ma ne ko sëñ bi de man de su ma sax mën naa ànd ak magum taalibe dem ci sëñ Muntaxa ji yees loolu la yeggale sa njaal te boo tanee nga dem mottali li ci des mu ne waaw loolu ngeen wax de rafet na waaye mu mujj jug fa mu tëddoon toog
ne li ngeen wax loolu lépp rafet na waaye wóorutul ci man Chérif Abdourahmane ci kaw suuf fii ma toll nii su ma faatu woon aw ma borom ndax sama borom faatu na kon damay dem li dal sama xel yeeslu jox sama bopp sëñ Muntaxa loolu daal mooy dal sama xel te comme su ma faatoo ngeen yóbbu ma Touba su ma nekkee fii ngeen jële ma yóbbu ma Touba naa dem su ma faatoo ci yoon wi ngeen yeggale ma loolu ci pas-pasam la ak gëmam Sëriñ Tuubaa te mu wér ndax amoon na lay waaye moom nekkul foofu gaa yi ne lu mu mësa am it jox na ko Sëriñ Tuubaa njabootam gi amul lenn lu mu leen fi bàyyi lu dul pas-pasu ngëm ak dëggu ak fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mosul am compte banque musta am oto bu am turam ne musta am dara lu ñuy joxañ loo xam ne dañ naan lii kat Cheikh Chérif moom moo ko moom kon kooku fa Cheikh Ibra teg toll woon ci sëriñ bi moom loolu la jàngal njabootam ñun xamuñu lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko kon loolu doy nañu sëkk àdduna ak alaaxira loolu képp la sëriñ bi bu ñu ñëwee ci actualité réew mi dinañ dugg ci politique gis nañu fan yi jàll président tànn na candidat muy Amadou Ba nga am ci xalaat ndax njaboot gi nekk sa ginnaaw bari na xëy na du ñàkk nga am péete waaye boo nu doon dikkal ci tànn gi président tànn candidat am ak opposition waaw loolu nag du ma ci sori ndax dafa bari lu ma tënk ci loolu ndax yàlla dafa def ñun dañoo bokk ci réew mi suñu waajur bu tedd ba dugal loxoom ci ñu bari ci réew mi ñoo xam ne ñii mën nañ ne moo leen samp ñii mën nañ ne bu roccee loxoom dara doot fa ne ñu fekkee lépp nag yàlla def it li ponkal ñëpp yor rek lañu yor waaye ni ñu ànd ak taalibe yi mooy yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa képp lañu ànd ak ñoom mu wér nag mais am nañu nag xalaat ak gis-gis waaye suñu waajur ba da daan wax ne ku ñu yëg ñu yëg la ku ñu yëgul yëguñu la ñu ngi ne toog nag dara tënkuñu njaboot tamit lañ def suñu njaboot lépp a ngi ci biir am na PS am na APR am na leneen ak leneen loolu daal laa ci mën a wax buñ ma nag luñ la boolewul mënoo ci sori loolu képp moo ma tënk sama maanute moo ma mayul may ñëw di yegg ci gis-gisu kilifa gi nga xam ne moo tànn ci njabootam ne kii yoo ko doy ma ciy wax loo xam ne ump na ma waaw loolu képp la bu ñu ñëwee ci kilifa gi muy président de la république Macky Sall kenn ku nekk xam na ne wala ñu bari boo xamoon nañ digganteem ak Chérif Abdourahmane Fall Tilala ñu jaar fu bari ñu dégg ci yu bari fu ñu jaar ci taxawaayam ci jàppaleem jëme ci moom ba mën nañ ne sax bokk nañ ci li ko fal Chérif Abdourahmane ñu gis bi mu dëddoo boobu ba léegi gisuñu président wala dégguñu ko mu jaale ci njaboot gi Chérif Abdourahmane te ñu ngi koy gis mu dem fu bari lu waral loolu nu ngeen ko waaw loolu li ma ci mën a wax mën naa ne Chérif Abdourahmane buñ ko génnee ci président Macky Sall dara doot fa des créer rek la ko deful waaw ndax lépp fi lañu fekk te yàlla def na xaritama taxawu na ko it jàppale na ko it lu ñu xam ci lu wér moom itam xam na ko waaye li tax ñëwul circonstance waral na ko ndax moom woo na ma téléphone ne ma kat dafa tombeek Covid bi ñëw na ñu ne déet état d'urgence am leneen nag la ko tënk nag moom moo ko xam man xaw ma ko dëgg yàlla waaye day yónnee na fi nag ndaw waaye digganteem ak sëriñ bi moom weesu na foofu moom digganteem ak sëriñ bi waaw ndax comme li ma wax rek président Macky Sall mooy Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala ñoom seen jaxasoo weesu na foofu li ci des nag la ca biir yàlla rek moo ko xam duñ ci mën a sori waaye teewul ñun ñu ngi nekk ci lu ñu war a ne duñ ko jàppee noonu jàppee wuñ ko morom bàyyi la xarit la te foofu rek lañ ko teg ndax ñun macha allah tabaarkalla li ma la wax ci njëkk ba ñun topp ñu ci dara xooluñu dara ñun dañoo fees dell yàlla am bàyyi bu mat bàyyi mu bàyyi ñu fekk alal muy gëm Sëriñ Tuubaa keneen nag di wëllëreem boo defee lu la waral xayrul boo ko deful xayrul ndax lépp ci loxo yàlla la nekk waaye est-ce que yellutoon nag loolu damay tënkal wax ci rek bañ ci xuus ndax ñamay waxal dégg nañ li ma wax te xam nañ foofu lañ ne ndax suñu waajur ñetti at mu génn àdduna fëgguñu buntu kenn te lépp a ngi dox loolu doy na sëkk alhamdulilah jërëjëf sëriñ bi dina jël position ci candidat yi buñ ci tolloo rek ndax dama ne damaa njaboot bi lépp a ngi ci
ma am gis-gis ci dëkk bi di xalaate di gisee ni ñëpp di gisee. ba moom laa koy laaj ni ndax dina jël position ci yenn candidat yi nga xam ne wala sax sëriñ bi dox àdduna dox ba waaw ba mu taxawal boppam. waaw xam nga suñu waajur ñaari casquette la am te ñaar yëpp a ngi fi. da doon responsable mort du Sénégal, kii mooy le président mort du Sénégal, te loolu ba léegi mi ngi fi. man je suis le responsable mort du Sénégal, kon dama am casquette boobu ndax ndonn la te dama ne lépp lu fi sama bàyyi dinaa ko téye te dinaa ko sàmm. ma yor casquette homme religieux, waaye ça ne veut pas dire que les chefs religieux sont des personnes apolitiques, sont des citoyens comme tout le monde, am ay gis-gis ndax dañoo njaboot, te ku njaboot da ngay mën a orienter sa njaboot fu baax, teg leen ci lu wóor, ndax ab dëkkkat boo ci tënkee sa bopp noppi waale ci loo xam ne day sànq dëkk ba, bu ëllëgee safaan bu ñëwee bokk nga ci li ko sànq. sama laaj bu mujj rek mooy kenn ci njabootu sërif la woon, ñu xam ko muy Wally Ballago Seck. bi sëriñ bi dëddoo ba léegi ndax mi ngi doxal tànki taalibe yooyu mu amoon ak seen waajur wala déet? Wally doomu sëriñ bi la, taalibeem la, man mi sama xarita. Wally duma ko gis nag ndax li ko tënk ak yoon bi mu ne, man li ma tënk may gàddu liggéey mayuñu ñuy mën di toog ak di gis, waaye la ko war te mu ko daan def ci digganteem ak sëriñ bi mi ngi koy def ak man. dina yëkkati téléphone am woo ma, tabaski bee ci mujj, gàtt ba mu daan yët sëñ bi bu ëppul daanaka du yees. noonu la ñu àndee te de moom day dund sëriñ bi te muy dëgg ci moom, ndax Cheikh Chérif ku ko ñam mënatoo tàkkamti koo keneen, ndax il était exceptionnel. Chérif Abdourahmane kenn la woon, ba tax na boo xasee ba dund ak moom dëgg mënatoo ko booleeg leneen, te Wally foofu la nekk. yàlla na ko yàlla defal jàmm te sàmm ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jërëjëf. lii nag exception la bariwul lu ma koy def.